ku amul ngërëmu way juram wallaahi day saxaar rek waaye du tàkk mukk. dëgg la. waaw. amul ma dem te ñëw dafa am benn commerçant bu nekkoon ak yaayam ak soxnaam ci benn appartement bis ñëw soxna si ni ko dama bëggoon ñu tuxu ñu bàyyi fi sa yaay. waaw dama bëggoon ñu tuxu ñu bàyyi fi sa yaay mu ne ko lu muy añee kon ku koy toppatoo mu ne ko non bu bëggee lekk bu ñëwee kër ga ñu jox ko. commerçant bi dégg li ko soxnaam wax mu tuxu bàyyi yaayam ci kër ga. des fois yaay ji du ndékki mu ñëw ci doom ji ni ko tey day ndékkiwu ma doom ji jël jox ko. des fois du añ mu ñëw ci doom ji ni ko tey añu ma doom ji jël jox ko. li mu koy def bari soxnaam ci boppam ni ko sa yaay nii muy def di ñëw di la laaj nga koy jox bis bu yàggee ñun ñooy yelwaan yi. waaw bis bu yàggee ñun ñooy dem yelwaan yi. mu ne ko ah kii sama yaay la di mu ne ko xam naa ko mais sa yaay amul xel sa yaay day laaj rek. mu ne ko bu ko joxati bu la laajee. bis ñëw yaay ji dem ba xaw a am kersa ndékkiwul añul mu ñëw ci doom ji ni ko tey day ndékkiwuma sax laajuma la añuma waaye damaa narta reer. muñ naa ndékki muñ añ waaye naruma reer damaa xiif te li ma lay laaj moo bari sax ma demoon ba am kersa waaye damaa xiif moom fi indi. doom ji ni ko xool ko xoolu jéppi nag da ne ko tey dara amu fi wax ko yaay ji ko jur waaw yaayam ndeysaan mu ne yaay ji tey dara amu fi xool ko xoolu jéppi fekk yaay ji ngi xiif lool sax yaay ji xool doom ji mu fàttaliku ni kii mooy sama doom ji nga xam ni moom laa ëmb juróom-ñeenti weer ma daan toog guddi muy metti ci man ba ay jooy sax daan ma dikkal ndax ay métit yu tar toog naa ay guddi yu bari yoo xam ni nelawuma ndax moom mi newoon sama biir yaay ji xalaat ni kii mooy sama doom ji nga xam ni li gënoon a sacré ci man nit teg ku bët su du woon ak moom mën naa dund ba dee te nit du ko teg bët muy awra yenn saay sax xale lay doon yaay ji xalaat ni bi ma koy matu mënu naa ñàkk sama bakkan bi muy nekk xale bugguma woon ko laal ndax sori gi mu sori woon ci man sama doom jooju laa yar di ko yar ba jigéen gis ko bëgg ko tey jabaram taqali na ma ak moom non seulement dund gi ma doon jox sax arrêté na ko tey xiif naa xiif gu metti ñëw ci moom sama doom jooju xañ ma ko jour boobu la doom ji waroon a dem jëndi marchandise bi mu demee jëndi marchandise bay wàññeeku ay agresseur dogaale leen moom ñu jàpp ko biñ ko jàppee ñu dagg ñaari loxo yi dagg ñaari tànk yi jër ràbb jam ko ci ñaari bët yi mu nekk fa di souffrance bu atroce waaye boobu yàlla soxlawul bakkanam dafa am lu mu ko bëggoon a jàngal am ñu ko fa romb xàmmee ko daal ni kii doomu diw la nañu ko yóbbu buy dee mu dee ci kanamu yaayam moo gën ñu koy bàyyi fii bi ñu ko demee yóbbu ko yaayam gis ko commencé di jooy yaay ji fàtte na ni sama doom ji laa demoon xiif ba sonn joxuma ma lekk yaay ji di jooy jooy yu metti sax waa ji ni yaay bul jooy yaay li ma dal maa ko teg sama bopp de yaay bi nga may laaj joxuma la
moo tax ñu dagg samay ñaari loxo yaay bi ma lay xool xoolu jéppi laa doon xool moo tax ñu lukki samay ñaari bët bi ci des mooy bi ngay dem gunge sax defuma la ko moo tax ñu dagg samay ñaari tànk kon yaay bul jooy li ma dal maa ko teg sama bopp am lu ilham yaay ji wax ko ni ko sa doom ji ginnaaw erreur bi mu def reconnaître na ko benn ñaan rek moo mën a tax yàlla delloo ko ay cëram mooy sa ñaan su demoon ci sëriñ bi dàkka ñaan ci àdduna su demoon ci yonent bi fi gën su ko ñaanee yàlla du ko nangu yaay ji rek moo ko mën a ñaanal yàlla delloo ko ay cëram yaay ji bàyyi ba guddi mu jàpp ba sell julli ñaari ràkk ñaan suñu borom bi ñu yeewoo ci fajar gi yaay ji dem fekk borom bi delloo ko ay cëram waaw li taxoon yàlla teg ko natt boobu mooy li mu def waajuram li tax yàlla delloo ko ay cëram mooy ñaanu waajuram amul kuy dund ci àdduna kuy toroxal sa waajur te doo torox